yaay ñu ngi lay nuyu ba la siyaar. ñu bëggoon a xam tur de sant bi naka la. Khady Faye. Khady Faye en tant que musulman Khady Faye. ñu bëggoon a laajte sooy julli boo rukkoo si biir rukkoo bi lan nga war a wax foofu. boo jullee ba sëlmal. rukkoo. waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar ñu bëggoon a xam tur de sant bi naka la. Bakary. macha allah Ababacar Sadiq. léegi Ababacar ñu bëggoon a xam tey soloon julli boo sëggee si rukkoo si biir rukkoo bi foofu lan nga war a wax. boo sëggee si biir rukkoo bi. salaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu benn yoon di la siyaar ñu bëggoon a xam tur de sant bi naka la. Moustapha Sarr. Moustapha Sarr en tant que musulman ñu bëggoon a xam tey su doon julli boo rukkoo si biir rukkoo bi lan nga war a wax foofu. boo rukkoo yaa ngi war a wax subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi. boo siggee. boo siggee da ngay taxawaat. boo siggee doo wax foofu dara. boo siggee jàng foofu jàngoon ko ba wax waaw bu fekkee ni pour balaa ngay rukkoo foofu da ngay tari Faatiha ak saar boo rukkoo nga wax loolu boo siggee nga wax Allaahu akbar nga taxawaat boo waree si jóotaat nga door si waxaat Allaahu akbar si biir ci leen jàng. salaamaaleykum wa rahmatulah. yaay ñu ngi leen nuyu beneen yoon di la siyaar ñu bëggoon a xam tur de sant bi naka la. Dieynaba Ly. macha allah Dieynaba Ly en tant que musulman ñu bëggoon a xam tey soo doon julli soo rukkoo si biir rukkoo bi lan nga war a wax foofu. ñetti yoon. soo siggee. sami allahu liman hamida. bu dee yow kenn la nga boole si rabbana wala kala hamdu. noonu laay jullee xaw ma nag. soxna Maam Jaara dañ bëggoon a xam tey soo doon julli boo rukkoo si biir rukkoo bi lan nga war a wax foofu. boo rukkoo li nga wax si la. si biir rukkoo bi boo sëggee jàpp sa ñaari tànk yi. li nga nar a wax. dëgg yàlla de man de suñu julli de Allah war a rek yàlla. Allah. soo siggee. Allah. lépp daal allahu akbar ngay wax. waaw si biir yëpp Allah. salaamaaleykum wa rahmatullah. soxna si ñu ngi lay nuyu di la siyaar daa mel ni yow élève nga la ban école ngay jàngee. ñu ngi si fan. ok si biir Wakam. ok soxna Maam Jaara tey ñu bëggoon a doxantu si mbedd yi Wakam yi laajte pour sooy julli soo demee ba si rukkoo bi soo sëggee def nii sa ñaari tànk yi sa loxo yi jàpp sa ñaari woom yi lan nga war a wax foofu. lu tax nga koy def rarement. njàng mi moo lay occupé ba doo mën a julli comme ça léegi soo xëyee fajar si ay côté 6 heures du matin yooyu dañuy julli fajar maanaam jour bi yëpp ñaata yoon lañ farataal si yow nga war a julli ñaata julli. si journée. waaw. suba teel ak 2 heures. 5 heures. léegi nag yooyu noonu maanaam yow toujours doo koy julli dafa am yooyu rate. waaw parfois soo jëlee jóge peut-être mën naa daal maanaam soo xëyee julli
man ngaa bàyyi ba beneen suba nga door a julliwaat te doo julli tisbaar doo julli tàkkusaan yenn sax rek ok. salaamaaleykum wa rahmatulah yan mbokk Jazboul TV tey lii leen leen andiloon si wàllu question boobu noonu si wàllu julli mooy tey nag di aljuma ñu ngi nii si koñ bi ñuy wax cité avion si benn jàpp bu ñuy wax jàkka en léegi nag ñu leen di nuyu benn yoon di leen siyaare incha allah rabbi ba beneen alxames ak jàmm.